Policier sa diggante Seydina Mohamed nga tuddee sa doom Seydina Mohamed nga tuddee. chaque jour ma jàngale àddina xamul àddina. Cheikh bi nekkul n'importe qui absolument Cheikh bu góor ak bu jiw yàlla li tax aay ku lay nekkal yóbbu ci àddina daal la diggaale ma la nga àll du gudd fan du doom yàlla loolu la diggaale doomu aadama assuré wu leen yàlla assuré moom ñaari doom bu góor ak bu jigéen. si moom. moo tax nit looy def mu jig la sant yàlla sama bés bi nag mooy sama bés. mais sa doom bu góor kooku tuddee. yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pawlish ak li ma la wax lépp ma naan est-ce que di nga ko tuddee yonent bi ndax yonent bi du la yónnee xaalis nga tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ni ma defal ëpp na loolu parce que moo tax ñu sàkk ma sàkk sama yaay sàkk sa yaay sàkk yaay ñëw bu sàkk yaay tuwaay sàkk suñu yaay wala tegum dox. yàlla day teral ñu noy ku nekk Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag loolu mooy wërsëgam mooy sans ah dëgg la de dëgg la de. jullit la ndeysaan akkan nit ku baax la taalibe la te ab jullit lañ ko may te kenn ko may ci kër bu mag la jógee te Seydina Limaamu kon fa tabat Grif kon fa tabarakallah macha allah Pawlish war naa mën ko benn waaye nag bu jigéen ko biisu ngóore dëgg la de. muy jigéenu Modou Mbaye Ismaïla Mbaye bëgg nit ñi naa ko tudd mën laa romb mën laa raw bisu jage naa ngi noonu barke Seydina Modou Mbaye sa jigéen la koy doon ndeysaan. Modou Mbaye sa jigéen la koy doon waaw. bisu Dagana mi tuddee doom ji kenn du lu tax mu ànd ak Pawlish Mbaye bëgg Pawlish Mbaye di jigéenu Pawlish Mbaye jërëjëf ba ne yëpp waru gar wa ñun ñu la àndal. Dagana Manga Rembe dugal ko jëlee borom jigéen yaa mën sa nit yaa as gor yaa mën sa ànd yaa mën sa xarit waaye yaa mën sa doomu ndey. te kat Modou Mbaye waaw. tabarkalla macha allah. turandoo yi du tey de. déedéet waaye turandoo yi dana bay. waaw xam nga lu tax. waaw yow loo mën a def ci Pawlish loo mën a def ci Ousseyn mi def ko ci Pawlish say bopp nga ko jëkk du Samba la Modou Mbaye yow nekkal ni fii mënoo fii yegg taxawal nga wax li ngay wax taxawal bu baax li ngay wax kii si mooy dama ni maa fekkee ne police bëgg man kay damaa bëgg police xam maa fekkee bu la bëgg noonu toog am na ko bëree daal ñëw si avion yi tukki dem di ñëw tey la neex fi mu lay wax nag pare nag dañ laa bëggoon a waxal Pawlish bu baax santal la